L'étoile au cœur du social est le slogan qui nous réunit aujourd'hui ici au rond-point de l'université Cheikh Anta Diop pour clôturer ces ndogu sociaux organisés par la grande structure BDO Events. Et mesdames, messieurs, nous voici à la 4e édition. Voilà, noonu lañ ko fas yéene amale depuis 4 ans bi mooy ñeenteel bi at bi ak si nañ ci cappaandaw bi fas yéene tëj li nga xamante ni moom moo di ndogu sociaux yi nga xamante ni waa BDO Events ñi ngi ko yàgg amal fii ci rond-point université Cheikh Anta Diop. Voilà, mu doon lu nga xamante ni lu am solo la parce que chaque jour ay ndaw dañuy bàyyi seen ay kër liggéey ba wàcc bàyyi seen ay kër daal di ñëw fi nga xamante ni moom moo di ci rond-point université bi daal di fas yéene jox ay ndog ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk di passé depuis ba koor gi commencé ba léegi amul benn bés boo xam ne tëbal nañ ko ci ñu ngi fi macha allah. donc voilà, ñu ñëwoon fii rek fas yéene ko clôturer daal ci ànd ak bien entendu suñu ay partenaires daal ci ànd ak waa Biddiw bu bees ànd ci ak ñeneen ak ñeneen. donc ci kanam tuuti rek du ma def lu dul jox kàddu gi ki nga xamante ni moom moo di Beydi mu fas yéene rek voilà wax li ñu fi dajale tey ji. salaamaaleykum ñu ngi ndokkeel ñëpp di ziar ñëpp ci weeru sell wi. Bon, je pense que man mun naa bañ a wax bu bëri sax parce que comme à chaque année ñu ngi fi teew et que les choses parlent d'elles-mêmes. waaw ñun moom mun naa bu yóbboo ma ni ñu ngi ci ginnaaw daal di pousse initiative bi depuis pas mal d'années et c'est toujours une fierté de voir BDO Events chaque année muy def ay jéego yu gën a kawe ci social bi di ko def ci ay mbir yu fasantikoo aussi. donc wax bi tey du bëri dañ leen di ñaaxaat rek ñu gën a pousse jëm ci kaw ci kanam ci sama ci tur waa BDO bu bees yëpp. chaque année yaa ngi koy gis partenaires yaa ngi ñëw mi ngi gën a yaatu comme ni ma koy waxee ci année précédente yi rek social adduna li mooy njëriñam mooy dimbalante entre aide ak solidarité. waaw entre aide ak solidarité je pense que BDO Events mi ngi koy jëmmal à travers li ngeen di def yëpp au-delà même de weeru koor gi rek li ngeen def ci santé li ngeen def ci social bi ngeen def à travers le Sénégal ñu ngi koy gis et ñun moom vraiment. à la base comme je dis affaire bu ndaw la woon mais léegi dem na ba nekk leneen ak leneen donc dañuy ñaan muy perpétuer wu ba nga xamante ne dina servir d'exemple à toute cette jeunesse ñu xam ni que waroo xaar waaw pour dimbalante dañu war a dimbalante te yàlla tax et je pense que ci weeru koor wi encore la gën a amee njëriñam donc émotion la ñuy am ci à chaque fois di gis que les choses grandissent la famille s'agrandit à chaque fois avec tous les partenaires donc du ma tudd tur damay remercier ñëpp et di wax ni lii moom ci kaw ci kanam ak waa BDO Events en tout cas kontaan nañu du fond du cœur et ñu ngi leen di encourager. yes. en tant que artiste rappeur. waaw nga nekk boo xam ne ni tey ñëpp ràññee nañ la fii ci Sénégal ràññee na moom la lool aussi ñu gën la gis tey ñu gis la ci li nga xam ne mooy initiative bi di def te yàlla tax lañ ko mën a tuddee ndax daanaka social la. ñu gis la ci nga ñëw ànd ceeg benn fierté boo xam ne nii. tey mën nañ ne gisatuñ artiste boobu noonu. vrai ki nga xam ne mooy copain ki xarit ak ñooñu ngay gis quoi. oui moo waral bi nga ñëwee ci biir mbooloo nga wàcc sa bopp ba tolloog ñoom ba wàcc sur le terrain di joxe li nga xam ne mooy. oui mais xam nga balaa ngay nekk artiste nit nga xam nga ñun balaa ñu am étiquette bu ñu mënta am ci àdduna ay nit lañu ñoo xamante ne tey nit moom da nga war a nite donc étiquette du BDO bu bees bi wala étiquette leneen ak leneen après la ñëw mais ci nite rek nit ku nekk da nga war a jëriñ sa moromu nit et étiquette boobu la ñu ñëwee parce que BDO Events ay frères lañu à la base fan club la woon bu yàgg mais ñu dem ñaax leen ci nañu organiser wu am seen i kayit ba nekk ñoo xamante ne dañuy def ay action et donc aujourd'hui ñun mënuñu lu dul am ci fierté artiste nga nag da nga war a nekk la voix des sans voix da nga war a nekk koo xamante ni da ngay nekk interface pour toute une jeunesse et je pense que tey suñu rôle la ñu ñëw tey taxaw entreprise yu mel nii lu mel ni ñu mën ko pousse suñu devoir la en tant que porteur de voix en tant que artiste kese en tant que nit aussi et donc loolu la moo tax nit ki moom dafa war a jëriñ nit moromu nitam rek et humilité dafa war aussi parce que ñi ngay gis yëpp ñoom ñooy ñëw ci concert ñoom ñoo ñu dooleel ñoom ñooy nekk ñi nga xam ne ñoom ñooy jënd album yi donc lii da nga leen ko war a delloo ñu ni neen la ku nekk il joue ça dafay jouer partition am parce que tey kuy waay tamit bëgg nga ku la tàccu bëgg nga ku la seetaan ñoom à la base dañu bëgg te yàlla tax et comme ni nga ko wax bëgg te yàlla tax moom def te yàlla tax rek moo koy firndeel daal. mu nekk lu am solo mais en tant que artiste tamit dañuy ñëw ci domaine boobu noonu. ñu gën la gis aussi fan la projet yi toll ndax BDO bu bees day ñëwaat niveau bi nga xam ne nekkoon na ko. BDO bu bees musul jógee ci loolu musul jógee ci niveau bi parce que je pense que tey def nañ fi loo xamante ne tey même bu ñu toggee ay ati at ba tey mi ngi fi te respect boobu Sénégal jox nañu ko àdduna mu ngi ñu koy jox donc tey suñu làqatoo da fekk rek ñu nekk ci yeneen mbir yu fasantikoo ay tournée wala ñàkk nekk Sénégal lu bëri wala ci yeneen action sociale yu ñu def à travers le monde mais BDO mi ngi fi xëy na musicalement la ñu gëj a gis te loolu moom incha allah je pense que c'est le moment parce que bon ëmpale wu leen il y a quelques années activités yi c'était beaucoup plus politique surtout fii Sénégal politique bi moom moo xawoon téye woon li nga xamante ne moom mooy
affaire yi bu baax mais léegi je pense que alhamdulilah on a un nouveau président di ko ñaanal yen bi par la même occasion woyof ci kawam et xam ne Sénégal benn bopp la et au-delà de la politique day passé mais ànd bi ni day des waaw buñ ci waxante ay wax yu doy waar buñ ci xaxarante parce que après ñoo ci ruus parce que ñun ñooy dajawaat ci yii ñooy dajawaat ci ngénte yi ñooy dajawaat fu nekk parce que gis nañ ni quelque part ak réseaux sociaux yi xam nga sànnante xeer bi kii fii la far kii fee la far bëri na bëriwaay boo xam dafa dem ba yàq tey li nga xam mooy tissu social bi man appel boobu laay lancé waat et tout kii far fii kii far fee amul solo mbokk gi day des xaritoo bi day des te vivre ensemble day des loolu mooy le message fort loolu moo ñu fi dajale tey ku ci nekk ci ñun kii far na fële politiquement kii far na fële ci côté religion wala dara mais li ñu boole moo ëpp solo loolu la ñu war a lancer comme message et ñu waay bàyyi wax ju ñaaw ji xam ne Sénégal benn bopp la loolu nag warul nekk ci ay wax rek dafa war a nekk ci jëf te jëf bi Bidew Events bi ñu ngi koy firndeel yéen ñi fi taxaw yéen a ngi koy firndeel donc alhamdulilah loolu laay wax na yàlla na jàmm sax Sénégal loolu moom mooy dëgg et que Bidew Events ci kaw ci kanam lii di law ba ci seen i sët ba ci seen sëtaat parce que Sénégal lii la soxla en fait. mais un message pour ñi nga xam ne ñoom nga ànd ak mooy lii di association Bidew bu bees. tey jii lan nga leen di wax pour ñu gën a mën a taxawaayam li nga xam ne moo di association bi. Bidew Events. non Bidew Events mooy li may wax rek wax ji sax soxlatul muy bëri parce que ñoom li ñuy def mi ngi wax waaw lii xëy na mënul woon ñàkk rek dañ ma jiital xëy na respect la rek mais wax dëgg yàlla bu ñu ci waxul sax parce que les choses parlent d'elles-mêmes ñoom dama leen di ñaaxaat di leen ñaanal leen déjà jàmm santé gudd fan ak wér ba lépp lu ñu bëgg a defal seen bopp bu ko defal seen njaboot bu ko defal Sénégal yàlla mottali ko ci barke weeru koor bi et ci kaw ci kanam loolu laa ci mën a wax waaw tey moom su ma waxul sax wax naa parce que je pense que ñoom ñooy ñun ñooy ñoom waaw donc alhamdulilah amuñu lu bëri lu ñuy wax di ziar ñëpp di kontaan ñëpp daal ci turu waa Bidew bu bees et di leen wax ne lii moom ci kaw ci kanam la jëm incha allah. Voilà, amis internautes, après avoir interviewé Veydi, nous voici avec Matar, l'un des piliers aussi de Bidew bu bees. Matar tey nga ñëwoon fii ànd ak waa Bidew Events ci seen clôture de ndog bi nga xam ne moom moo di 4e édition bi. ñu bëggoon rek nga wax ñu rapidement lan mooy say impression. mais déjà xam nga Veydi tëgg na lépp donc li may wax ni rek loo xamante ni si lu ndaw la commencé màgg ba mel nii donc ñun suñu fierté lay doon parce que ñoom bi ñu koy initier je me rappelle donc ñu bëri sax peut-être gëmuñu ko woon mais bu ñu yee ba yegg fii ba partenaires yi ngay gis yëpp ku ci nekk ñëw def sa loxo nga gis ne léegi dafay nekk un grand rendez-vous pour képp koo xamante ni gën ngeen gisee devant l'université donc vraiment c'est un honneur pour nous ñun comme lu ñuy wax rek loo gis ci àdduna rek ci benn lay commencé te suy màgg rek daa fekk na yàlla barkeel na te li mooy barke bi te ñun fépp foo xamante ni luy barkeel la ci loolu la ñu bëgg di sax parce que ñun rek tey Bidew bu bees mënuñu dara Bidew Events tey li ñu def keneen ak keneen war na ci jël comme modèle pour di ko def di ko perpétuer am na amaana ñu koy def sax mën nañu ko def année bi année prochaine mu gën a wàññeeku wala beneen année mu gën a wàññeeku mais da ngay gis chaque fois dafay gën a yokk loolu mooy sama fierté moo tax des fois duñu bëgg sax di fës ci biti bëgguñu sax di fës dañu bëgg di nekk ci ginnaaw di appuyer affaire bi di law parce que loolu moo am importance ay jeunes yu dynamique di def yu mel nii ci biir Sénégal dañ ko war a encourager te loolu mooy suñu fierté ñu voilà. Merci beaucoup Matar. kontaan nañ.